miir bu rëy wi. benn bis ca àll ba rabu àll yi yeewu ak mbégteel bu doy waar. ci kanamu miir bu rëy mu tere leen jàll ci beneen boor ba. beneen boor ba nag moo am lépp lu naat. léegi lan lañu mën a def? foog ñu def dara. mbir mi yombewul noonu. ci naka lañu mën a jàllee beneen boor ba? miir bi njool na te yaatu na. fii pënd rekk moo fi nekk ak bekkoor. te dañoo war a jàll ci beneen boor ba. bàyyi leen wax gi te ngeen puus. ak sama kàttan bu bari dinaa ko daaneel. waaw ñey bi dina ko daaneel ndaxte moom borom doole la. ay ca ñu dem. ñey bi mu ngi koy puus ak bépp dooleem. waaye miir bi yëngatuwul sax. benn xeer sax daanuwul. miir bi dëgër na lool. hippopotame baa ngi ree ñey bi. ndaxte amoo kàttan xoolal man li may def. miir bi du taxawati. hippopotame bi delluwaat gannaaw. di waajal ngir daaneel miir bi. mu daw mbëkk miir bi. miir bi yënguwul. hippopotame bi jëlee ci gaañu. segg wi jël kàddu. du njëriñ dara ñu jéem a daaneel miir bi. mun naa daw bu gaaw wër ko te gis yoon ngir yéen. mu bañ a xaar tontu wi mu dem di daw. mu daw bañ a taxaw. ngoon jot ay kàttanam wàcc. naaj bi tëdd. guddi gi agsi. ba léegi segg bi jotul cati miir bi ngir jàll ko. sonnoon na bu baax ba mënatul dem. dama war a bàyyi. bi bët setee rab yi gis ko muy dellu si ak coono. waaw lan nga gis? ndax gis nga yoon? déedéet dara. musuma gis miir bu guddee nii. dem naa fu sore waaye gisuma yoon. njàmbaar bi jël kàddu. du woon xelaat bu baax. dina gën a yomb ñu jaaree ko ci suuf. xool leen lii lépp li ma mun a def. njàmbaar tàmbalee gas. ci lu gaaw gisatuñu ko. ñu ngi ko dégg muy gas ci suuf. waaw yegg naa ci beneen boor bi. man maay rab bu gën a muus ñëpp. ñeneen ñi fiire ko. hé jàmbaar yaa ngi nii ñu ngi lay gis. jàlloo ci beneen boor ba yaa ngi nii ci suñu wet. mënuñu daaneel miir bi mënuñ ko wër mënuñu it jaar ci suufam. waaye man am naa xalaat bu gën. mooy ñu yéeg ko ngir jàll. yomb na lool. damay yéeg ay garab yu njool. ragaluma miir bi. golo bi daw di ko yéeg. mu jàpp ci birig yi di dem. waaye mënul yéeg. daanu na. dafa njool lool. golo gi sax mënul yéeg. soo ko mënul keneen du ko mun. ñun ñépp jéem nañu. dara doxul. mën nañu dugg ci tool bu naat bi. miir bi am na tur. ñi ko xam rekk ñoo ko mën a gis. turam mooy bàkkaar. nit yi ñoo ngi jéem ci fan bu nekk ngir jàll ko. ñeneen ñi ñu ngi koy jéem a daaneel. ñeneen ñi di ko jéem a wër. ñeneen ñi bëgg koo jaaree suuf. waaye kenn mënul dindi bàkkaaram ci ay jëfam. bëgg dem ci yàlla ak say jëfu bopp dafa mel ni nga yéeg ci yéegukaay ngir jàll miir bi. du mun a nekk mukk. déglu leen lu téere yàlla bi bible bi wax. seeni bàkkaar dox seen digganteeg seeni yàlla. maanaam seeni bàkkaar dina leen xaajale ak seeni diggante ak yàlla. waaye Yeesu daaneel na miir bi ngir ñépp ñi bëgg ñëw ci yàlla mun ko def. mun na nekk ci lu Yeesu def ba dee ci bant ba ngir mbaalu bàkkaar. bu fekkee ci boor bu baaxul bi ngeen nekk te ngeen bëgg dem ca yàlla, déglu leen lu Yeesu wax. man may yoon wi, ñoo leen ci man. na leen yàlla barkeel.